kon bu ko defee ñu teewal bu baax waaye di leen fàttali it bis bi mu ngi jàll Bichri Ngabou en direct képp koo xam ne it yaa ngi koy jot rek incha allah mu ngi jàll foofu kon ñu gën a teewal bu baax bu ko defee bismillah sëñ min kulli man lam yuhibbani min ar-rijali wan nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min as-saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati as-sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani wa qalbi saakirayka ma'an indal mamaati mahal iimaani yallahu saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wasid baraayi wa kun muhiisan lanaa min sarri hasadin mahsharri famin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa zarri xalqi insihimu mah jinnihim wassawaati simmi yallahu wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simaali arja yakuni baabal hidaayati mixlaaqal qawaayati mixtaaxat diraayati yaasal xalqinil wasani bokki julli di bokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi naka noonu la ñuy siyaare soxna muslimatu Mbakke bintu Cheikh Abdullahi bolom dër bi di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di siyaare nag sunu kilifa sunu waajur sëriñ Falluloo mi nga xam ne ñii di taxawee bis bii ci ak ronam la ñu nekk di sëriñ Baye Cheikh sëriñ Xaadim sëriñ Mam Bàjj di samay rakk di samay xarit di ñenn ci man yàlla boole ma ak ñoom ci lu bari ñu ànd nekk ci liggéeyu sëriñ Touba bi ba ñuy ndaw ba léegi it yàlla sunu borom booleñ bis bii ñu koy taxawal di bisub xasaayit ak bisub sant ak bisub ñaan lépp nag jag leen ko seen maam ju baax ji nga xam ne bu ngeen xoolee nataal wee ci sunu ginnaaw ki ngeen ciy gis mu fare kaw sol lu bulali mooy sëriñ Seex Ramaloo nga xam ne moom lañ jagleel bis bii nga xam ne ci mbaaxam ak ci tedd nga am ak ci yittewoo gu mu yittewoo woon lu baax la ko sunu borom fayee ay sët yoo xam ne ñu ngi leeral ginnaawam tey nag nañ ko defee woon daaw jeeg ci waxtaan yi tey jii ñu jox ñu thème boo xam ne moom lañ bëgg ñu waxtaanal leen ko ci seen maam ju baax ji sunu maam sax laay wax sunu maam ju baax ji di sëriñ Seex Ramaloo tey nag thème waxtaan wi dana gàtt lool waaye dara du ko génn moom sëriñ Seex Ramaloo mi nga xam ne moom moo waral bis bi tey gaay yàlla yi dañuy ñaan sunu boroom desal seeni tur ni ko sunu maam Ibrahima doon ñaane sunu boroom ne ko yow yàlla sunu boroom maa ngi lay ñaan nga desal sama tur ba keroog ngay taxañ sa dënn bi fuñ toll di ma tudd waaye sunu boroom da ko koo fay ci alxuraan bis bu set ñi ngi koy tudd saa yu nu jàngi alxuraan gis sunu boroom baax baax yi nga xam ne wax na ko ci sunu maam Ibrahim waaye sunu maam Ibrahim xamoon na ne moom day mën naa gàtt ginnaaw ay doomam mën nañoo gàtt ginnaaw waaye sët lu gudd ginnaaw la moo tax ba muy ñaan ay sëtam la doon ñaan di ñaanit ci sët yi dëkk yi nga xam ne dañ koy dëkk mu doon dëkk yu nu barkeel doon dëkk yoo xam ne dëkk yu ñuy jaamoo yàlla la waaye doon dëkk yoo xam ne dëkk yu maandu la ñuy doon ni mu ko doon ñaane ci makkatal mukarram naka noonu it sunu yaakaar Aseyxul Xadim noonu la doon ñaane ñaan yoo xam ne ñaan yu ama am solo la te jamono bii ñu toll day mel ne moo taxoon sëriñ bi ñaan waaye sëriñ bi ba muy ñaan ñaanul ngir doom yi waaye dafa ñaanal ay sëtam wax ne sunu boroom it na jël ab liggéeyam lépp jagleel ko ay sëtam ba ci sëtam ci la ñu xam mbooleem mbooti sëriñ bi loo xam ne nëbbu woon na ni mu ko waxee surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu loolu nag moo rogalaat ba yegsi ci barab bi tey nag ñu jël waxtaan wi jagleel ko sunu maam sëriñ Seex Ramaloo moom mi nga xam ne moom la ñu tudde sëriñ Baye Cheikh mi nga xam ne
bokk na ci ñi taxawal bis bi. waxtaan wi nag li ko wundu wala li mu wundu lenn rekk la, ngir ñu bàyyi xel ku baax ku fi nekkoon doon dund, doonoon boroom jikko yi rafet, doonoon koo xam ne ci toolub lislaam la nekkoon di bay, waaye doonoon koo xam ne liggéeyal Serigne Touba lu mu joxoon yitte la, waaye ku bàyyi woon xel Serigne Touba la, xam Serigne bi fi mu ko fare ba tey Serigne bi faye ko lii. tey jii nag di le 11e mois 2025 ñu fas yéene koo waxtaanee, te moom kat mi ngi fi bàyyi ko woon 2004, kon moom sunu borom desal na turam ba tey jii mbooloo mi fi teew ñëpp di teewlu ngir mën a taataan lenn ci ay jikkoom. moom moomu na nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Ramadou, li ñuy wax ci moom am na ci loo xam ne fekke nañ ak dundam, am lu ñu xam ci moom, am na ci loo xam ne it laaj nañ ko ñi nga xam ne xam nañu ko te fekk woonu dundam jëflanteek moom. bari na ci loo xam ne it ñu ngi ko jëlee ci sunu waajur sëriñ Fallou Lo mi nga xam ne bokk na ci ay leeram. moom sëriñ Cheikh Ramadou nag mi ngi gane Touba ci diggante ñaari waajur yu tedd di Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu ak waajuram di soxna Ramatullahi Jaañ. ku dégg tur woowu da nga xam ne kon moom dañ koy dàkkantele waajuram, waaye moom moomu nag mi ngi gane jamono 1936 ci Touba. moom Serigne Cheikh Ramadou nag ginnaaw bi nga xamee ne gane na jamono, Serigne Massamba moom moo ko jox aw tur tudde ko boppam. kon loolu dana wane ànd goo xam ne Serigne Massamba ay rakkam àndoon nañ ko moom te diggal ko. ndax Serigne Massamba Cheikh Ibrahima Lo tudde na ko ñaar, ab taawam di Serigne Cheikh Lo moom Serigne Ibrahima Lo Serigne Massamba la ko tudde. Serigne Cheikh Ramadou mi it Serigne Massamba moo ko tudde ko boppam. kon nga gis ñoom cofeel gi ñu amoon ci Serigne Massamba. kon loolu rek day joxe tegtal ci cofeel goo xam ne Cheikh Ibrahima Lo amoon na ko ci Serigne Massamba. ndax loolu kat bu dee ci jamono jii ñu toll ñun ku tudde benn yoon xalaatoo ko waat ngir tuddewaat keneen, wala da nga sa xel dana daj leneen. kon loolu day wal na ñoom fi ñu tegoon seen mag yu baax yi ak wegante gi nga xam ne wegante woon nañ ko ak joxante cër gi nga xam ne joxante nañ ko cër. moom waajuram mu jigéen woowu nag di soxna ki nga xam ne mooy soxna Ramatullahi Jaañ, waajuram mooy soxna Awa Ndonga Ja. te moom mi ku ne xam na ay maamam ci lii ñu gis ci loo yéen yi nekk, loolu moo doonoon seeni mbir. ñoom ci jàng ak jàngale ci lañ nekkoon. waaye boo xoolee Serigne Aline Diagne mi nga xam ne moo doon seen maam, moom moomu day bokk na ci ñi sutoon xalima ci Sénégal ba bëri na it. moom soxna Rama Diagne mi waaye juróom wu góor woowu wala maamam ju góor jooju bokkoon na ci ñi nga xam ne képp ku jaan masa mat sa xel moom lay daj ci Sénégal. te loolu it cër la boo xam ne sunu borom jox na ko. kon loolu bu ñu ko waxee rek dana yóbbaale lu bari. waaye bu ñu delsee ci moom Serigne Cheikh Ramadou, moom kat der bu ñuul la yor, waaye nañu bàyyi xel ne sëtub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. te loolu it dinañ ko xam ndax dana am solo nit ki booy waxtaan ci moom nga ñëw ci ak càlla la. moom Serigne Cheikh Ramadou kan mooy waajuram bu góor? mooy Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu. Cheikh Ibrahima Lo kan mooy waajuram? Serigne Dame Khoudia Diabou. Serigne Dame Khoudia Diabou di doomi Maam Gaydel. Maam Gaydel nag yaakaar naa mbooleem ku sëtoo ci moom ñi sant loo ñëpp te yàlla dogal ñi sëtoo ci moom xam nañ cër bi nga xam ne sunu boroom cëral na leen ko ci xalima, ci wàllu bind wala ci wàllum njàng. nu mu ci mën a doon rek yàlla sunu boroom jox na leen ci ab cër. waaye moom Maam Gaydel moomu maam Aala Senaba Gay moo ko jur. Aala Senaba Gay Demba Bintaloo moo ko jur. Demba Bintaloo nag Maxtaarum Ndaam moo ko jur. Maxtaarum Ndaam Ndaam Isa. kon da nga naan Serigne Cheikh Ramadou mbooleem ku baax ci Sénégal bokk na ak yow. soo demee Njaasaan boo leen dàqee ñu ñibbi si ci Ndaam Isa.
boo demee Touba boo leen dàqee ñu ñibbisi ci Dame Issa boo demee Tiwaawoon boo leen dàqee ñu ñibbisi ci Dame Issa kon ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal ñëpp koo ci dàq mu ñibbisiwaat ci Dame Issa mii. Dame Issa nag Ababacar moo ko jur, Ababacar ndas mi moo ko jur, ndas mi Walid moo ko jur, Walid Saamaal moo ko jur, Saamaal Suufi moo ko jur, Suufi yu maam Suufi yu moomu nag moo njëkk a santuloo ci mbooleem kuy santuloo. maam Suufi yu moomu nag bi mu ñëwee fii di Sénégal bàyyi ko Mauritanie ndax càllale gi ñi ngi bàyyi ko Madinatul Munawwara ñëw fi nga xam ne mooy Baghdad ci Iraq bàyyi ko Iraq ñëw fi nga xam ne mooy Saam ñu gën koo xam ci Syrie bi mu bàyyi ko foofu la daal di wàcc ñëw fi nga xam ne mooy Égypte di Caire waaye ginnaaw bi mu jigee Caire nag lay wàcc di wàcc ba yegg si fi ñuy wax Maghrib di Maroc ci jamono bii noonu la jaar Algérie wàcc si fi nga xam ne muy Mauritanie ba ni mu dugg see Sénégal moom moomu nag di maam Suufiyu nga xam ne moo njëkk santuloo jàngalekatub alquran la woon nekkoon ci li nga xam ne moom la ko maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon mu nekk ci moo tax ñi santuloo ñëpp daara leen leen xamee jàngale dellu ca la sëriñ Moussa Ka waxoon mooy jajju ba jàngu ba jàkka ja mbay ma mboolem ñi santuloo loolu lañ leen xamee te loolu it la ñu doon ci seen maam di dalal sunu kilifa yu baax yi sëriñ Fallou Lo di la siyaare bu baax naka noonu sunu waajur sëriñ Modou Lo moom it di ko siyaare bu baax di leen dalal jàmm kon di dalal sunu kilifa yi nga xam ne ñoo yegg si léegi ci jataay bi di taarub jataay bi di sëriñ Fallou di sunu waajur naka noonu it sëriñ Modou di ko siyaare bu baax moom mii nag moom la ñu tudde bis bi tey kon bis bi buñ ko tuddee sëriñ Modou Lo di waxtaane waajuram kon yaakaar naa loolu kawe na lool di ko ñaanal bu baax moom it mu yàgg fi lool te wér wax dëgg yàlla mi ngi bégal muriti Serigne Touba yi rawatina it saa yu koor gi ñëwee tout tànk yi ni ñuy taree alxuraan kenn ku ne sa xel dana ko daj kon sëñ Modou ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci teewaay bi di siyaare sunu kilifa yi teew si rek sëñ Abdou Karim Serigne Baye Cheikh Lo ñëpp rek bàyyiwuñu kenn Serigne Moustapha Lo ñëpp rek Serigne Cheikh Ndioba kon ñu wëyal fi ñu tolloon moom kooku nga xam ne mooy suufiyu doon jàngale katub alquran suufiyu kan moo ko jur Omar Abdourahman xalliyu Ibrahima xiit Cheikh Abdou Khadir Jilaani kon gis nga bu ñuy xool càllalaam moom Serigne Cheikh Ramaloo nga xam ne kon bokk na ci niti yàlla yi ki nga xam ne ràññee nañ ko ci bu baax mooy Cheikh Abdou Khadir Jilaani doon maamam nahim wala nga ne diisangu wala nga ne dagga wala nga ne laa rawatina nag daaru nahim ndax man maa ngi koy fàttaliku ci sama at yu mujj laataa may dem daara te su ma juumut année 92 la ci at moom ci laa dem daara ànd naa ak moom ak Basiiru Aan fekk booba mu waroon a dem daaru nahim bi muy dem daaru nahim maam bàcc na ma àndal ak bas nga ànd ngeen dem yóbbu seen maam booba ñu takkal ko bi ñu yëggee daaru nahim man maa doon jël ngooñ mi di ko jox fas wi bas toog ak man mu mujj moom ak woyafam saa yu buñ indee benn xéewal balaa xéewlu dana ne ana bas ànd yàlla na ko suñu boroom wéral te sàmm ko dana laaj ana bas ba bas ñëw mu ne ñëw leen toog nii ci sama wet bu ko defee bas na ma nañ dem toog fee rek bàyyi noonu kon loolu lu ma dund ak moom la te xam ko ngir yittewoo ndaxte man ne na ñii kat samay sët lañ nañ dem toog fële waaye balaa def dara buñ indee aw ñam balaa lekk dana ne ana bas ana si Mbàkke te booba man tout tànk laa boobu maa ngi toll ci ay juróom benn at juróom-ñaari at te it li ñuy wax ndaw du fàtte ndekete booba bis dana ñëw man ma war a waxtaan ci moom kon nga gis nit ak mbaax ak yor jikko ju rafet ndax alayhi salaatu wasalaam suñu borom ci jikko ju rafet la ko tagge waaye nag askan wi ñu la wax nii ci moom dañoo bëgg ñu xam ki ñuy waxtaane moom mooy kan kon bu ne laa nii la mel nga xam ne kat kon moom jëggaaniwu ko waaye fa maamam alayhi salaatu wasalaam rëddoon ca loola la dox ba yegg si fii ma yegg si waaye yemu ca boo demee dëkk bi ñuy wax Mbóojeen
ci Kajoor boo yeggee sëñ Fallou ànd nañ bi mu yeggee liñ ko njëkk wax mooy sëñ bi dañuy ñëw di toog naan ko sëñ bi bindal nu ndax ñi ngi jub ci nawet nga xam ne bu nawet masaana jot kenn ku ci ne sa xel da koy daj ngir yow doo bëgg jaan matt la ndax ku masaana bindal jaan du la matt boobu nag su nawet bi daan jot mboolem dëkk yi ñoom ñooy ñëw di ko yittewoo di ko wax ne ko kat maam diw nee na nga ñëw maam diw nee na nga ñëw ngan gi nga daan def nga defal leen ko ndaxte kat ñi ngi songu am nawet te dañuy bañ jur gi ruur maanaam dañuy bañ njaboot gi ndox suuf di leen laal moo tax bu ñu yëgsee kenn ku ne da ngay jox ak sa tànk mu bindal la ci mbind moo xam ne bu la ko xasee ba bindal yow boo dëggoon jaan sax du la mat kon loolu dafa doon loo xam ne lu ama am solo la te buñ la waxee ne la maamam ñi nga xam ne dañoo sant jaañ ñooñu ñoom dañuy lugg jaan te ku masaana mat sa xel ñoom lay daj ñu ne la foofu la bokk kon loolu dana tax ñu gën a bàyyi xel moom mooy kan waaye moom day doonoon koo xam ne ñëpp ñu mu gis day jàpp ne dam ab jullit al muslimu aqulul muslim day jàpp ne moom ndax boo demee tund Kajoor da ngay gis ne mbooleem tarixa yépp a fa am da nga fa fekk tiijaan da nga fa fekk xaadir da nga fa fekk murit waaye boo xasee ba yegg moom day jàpp ne ay jullit lan te jullit mooy lépp te jullit moo ëpp doole kon ci loolu nag la nekkoon di boole nit ñi ñu àndandoo xam ne dañoo bokk lu ñu mënta séddoo muy lislaam ñu rafetal ko te loolu ci rek moo doonoon ab liggéeyam mu doon liggéey bu ama am solo boo xam ne liggéey na ko ci Kajoor ndaxte boo demee fi nga xam ne mooy aaneen tamit noonu nga gis ne moom ab liggéeyam lépp moo doonoon ab jullit daal warta nekk fenn di am jafe-jafe yi àdduna ab jullit warta nekk fenn di am jafe-jafe yi dund ab jullit lan moo ko jig mooy jàmm kon jàmm jooju daal fu mu dem bokk na ci it loo xam ne wax nañ ko sëñ Fàllu ma dégg ko ñu ne ko sa waajur wa de boo ko masaana gis li ngay njëkk a gis mooy ab bëñam maanaam moom foo ko fekk rek day muñ te it mu doonoon nag ku fonk alxuraan ndax néewaa na nga gis ko te gisoo mu yor jukkib alxuraan ndax man daanaa ñëw di ko nuyu si di ko fekk ci yéenam bii nga xam ne fi la daan toog waaye foo ñëwee fekk ko bu tegee rajo bi nii kaamilu alxuraan dañ ci wetam nga xam ne ku fonk alxuraan bëgg alxuraan bëggeel goo xam ne foo ko takk wees na ko te moo ne alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati safihan li ashaabihi te moom da doon dund li nga xam ne mooy hadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di bàyyi xelit li nga xam ne nag mooy diggante nit ak rakkam nit aku njabootam waaye nit ak i doomam mu doonoon koo xam ne it li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laa tasaalu ummati bi xayrin ma daama saqiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiraha yarhamu saqiraha loolu moom daf ko doon dund sunu yaakaar ay Seexul Xadim daan ne wajjal saqirana yuwaqirul kabir wajhal kabirana yuhinu listaxir nga xam ne ni ma ko waxee woon démb rek mat la bul sifa yi soo ko jëlee benn bayit wu ne hadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu moom daf ko doon dund ku yërëmoon ndaw ñi la ku leen doon bàyyi xel la waaye ni ngay gis maanaam moom su masaan di tukki daana jox war ma ay kilifaam yi nekk fii ba du jaar ci seen biir di xuus di tukki waaye bu masaan a jóg sax jaral na ko da daan jóg wiiri dem ba fi ñuy wax altu Sëriñ Saliou Fall lu ci ëpp bu masaan a tukki foofu lay demee dugge ngir wormaal ay magam ndax bëggut a diri ab saaga mukk di leen romb ngir dogal leen worma kon moom noonu la joxe woon cëram ak ñi nga xam ne ñooy ay magam noonu it la siqi woon kóllëre bu rafet digganteem ak magam it sëriñ Cheikh Lo moom sëriñ Amsatu ñu doon ànd bu rafet boo xam ne jàppoo doon benn nga xam ne da daan dem ci moom di ko jokk mu doonoon koo xam ne amul falanceer ci dëkk bi te rafetal goo xam ne siqoon na ko ak sëriñ Cheikh Lo moom sëriñ Amsatu taxoon na sëriñ Cheikh moom sëriñ Amsatu jël rekki soxnaam jox ko mu yor ko muy soxna Nogoy Guèye ba ni mu génne àdduna kon loolu rek day wane ne moom day ku rafetaloon la digganteem ak ay magam waaye ku rafetaloon la digganteem ak ñi nga xam ne ñooy ay rakam waaye it mu xam ne kat moom doomi kilifa la borom xam-xam la te it ay doomam kon war na leen a teg ci li nga xam ne mooy siraatal mustaqim ci la jël njaboot gépp yóbbu leen ci ñu war a xam ne kat doomi kilifa la ëllëg dañuy àttem réew
mu waajal leen yóbbu leen ci daara ñu jàng ko gis sëñ Fàllu mi xam ne wala nga gis sëriñ Abdul Ahad wala nga gis ci njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk sëriñ Abdou Salaam comme ci mën a doon soo ko xoolee da nga xam ne moom mii kat waajaloon na boppam waaye waajaloon na ak njabootam ndax xam na ne bis dana ñëw liggéey bi mu yore ak njabootam ñoo ko yor kon loolu dana tax ñu war a gën a góorgóorlu gën a bàyyiwaat xel li nga xam ne moom la ñu fi maam yi bàyyil sëriñ Fàllu it delloowaat li ñuy wax delloo battu ba ca ndaala loola nag tax na mu jël moom it li nga xam ne ay waajuram def nañ ko ci moom mu fas yéene ko def ko ci ak njabootam ba tey njaboot googu ñoo dem ba taxawal lii mu doon mbir moo xam ne mbir mu ama am solo la doon mbir moo xam ne kenn ku ci nekk ndeysaan jërëjëf sëriñ bi jërëjëf kon sëñ Moodu jox nañu addi sëriñ Cheikh Ramaloo jërëjëf sëriñ Moodu nga xam ne loolu dana tax kenn ku ci nekk war a xam ne ab sàmm nga ci sa njaboot kenn ku ci nekk war ngaa bàyyi xel ne ëllëg li nga doon sàmm dara la ko laal ana noo ko sàmmee kenn ku ci nekk war ngaa xam ne boo duggee ci biir bàmmeel am na lu la fay xaar am na lu la fay négni te moom day bàyyi woon na xelit li alquran wax alhaakumu takasuru hatta surtumul maqabira kalla sawfa tahlamun jëmmi saar woowu saar wu mu bàyyi woon xel ba tax na fu mu mas a toll it moom du dara yi àdduna lu ko mas a yitteel dara it mustafees bëtam lu dut ak taalibi te ci loolu la sax ba ni suñ boroom ñëwee ko dogalam nag ci at mii nga xam ne mooy atum 2004 ci la génn àdduna moom Serigne Cheikh Ramaloo dund juróom benn fukki at ak juróom-ñeent nga xam ne moom 79 ans la fi dund nga xam ne sax yëggut sax ci 70 ans 69 ans la dund nga gis ne kon ab jullit saa yu dundee 63 ans rek gudd na fan ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam 63 ans la dund kon moom la maamam dundoon muy alayhi salaatu wasalaam dund na ko ba tegal ko ñetti at la sun borom doog a ñëw akub dogalam moom Serigne Cheikh Ramaloo kon xam na dañuy wàcce foofu sunu kaddu lu ci jum ñu sant ko yàlla lu ci dëgg ngeen jégal ñu ko te xam ne matatik doomi adama la di siyaare sunu kilifa yi teeg ndaxte dana tiis lool boo say kilifa toog nga jàkkaarloog ñoom ñu ëpp la xam-xam gën laa xam li ngay wax soo bëggee wax ci seen kanam njuub te day yomb lool kon lu ci dëng rek ngeen jégal ñu ko di joxaat wàccuwaay wu mag sunu kilifa yi rawatina Serigne Modou mi nga xam ne moom la ñu tudde bis bi tey te bis nag borom rek wax dëgg yàlla lay nuróol kon sëñ Modou noo ngi lay siyaare bu baax di siyaare nag sunu waajur Serigne Fallou ak mbooleem ay magam ak rakkam yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci barab bi di siyaare it Serigne Khadim Lo mi yegg si léegi ak ki nga xam ne mooy Serigne Thiat Amar di ko siyaare bu baax di nit ku baax doon koo xam ne ak bokk ñor na ko lool di kilifa di ko jox wàccuwaayam ak mbooleem ñi teew ñëpp ñoo ngi dog ngant di wàcc sunu kaddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.